dafa am mbokk wax ne dafa laaj ci xew-xew bi wàcc ci kaw Oustaz Omar Ahmad Sall di ñaan suñu borom tabaraka wa taala an yufarrija anhu wa an yafukka asrah wa an yaxluqahu fi ahli wa an yaktuba lahu al ajra wa sawaba fi ma asaaba. daf ne lan mooy taxawaayu jullit yi ci loolu. xëy na boo waxee jullit yi lim ci lu mooy ahlu sunna wal jamaa. Oustaz Omar ak li ñu la mën a wax ci biir ahlu sunna wal jamaa lañ jàpp ne ci la bokk. kuy woote la di xutba di jàngale ñi xam ko ci loolu ñi ko xam ci loolu lañ ko xam ku cay ànd ak moom ànd ca ak moom ku ca ànd la moom ñàkk ca ànd ak moom waaye loolu ci lañ ko xam. dañuy nag ab dossier boo xam ne dafa xas ko nekk ci yoon liñ ci mën a wax rek kàddu yu gàtt la benn mooy ñu xam ne seen magi borom xam-xam yi fi nekk tooguñu loxoy neen di seetaan waaw loolu moom ku gone jëm la ko yóbbaale ñu ngi def seen i jéego seen i plan A plan B ba ci plan C ba kum yëpp. leneen li ci des mooy dossier bi avocat mooy xam la ca nekk ndaw ñi léeg-léeg dañuy werante ne lii moo tax lu téye lii moo tax lu téye loolu jarul téye gi am na fan la ñuy jaar ba fitna jooji dakk loolu mooy wax waaye lan mooy xew foofu tëdd dossier boo gisut mënoo caa wax. waaye su fekkee ne vidéo bi ma gis nga xam ne daf ciy wax ne tudd yàlla ci benn baat di wax allah allah yonent bi jàngalewu waxee noonu nag moom leneen la waaye su fekkee waxi xam-xam jooji li ñuy wax ne ku ko wax ñu porté la plainte kon sooy ba noonu ñëpp ñu jël ay buum daan takk suñu baat teg ne suñuy jàngale ñuy porté plainte wala ñuy jàpp nañ ñëw taxaw suñ noppee rek ñu womat yóbbu ndax dëgg gi moom des koy wax li nekk dëgg yonent bi jàngale ko danañ ne lii la yonent bi jàngale lim jàngalewut ñu ne lii nekkul ci jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca waxee moom gën a jaaroo su fekkee soo ko waxee nag ñu porté la plainte yóbbu la kaso sooy boo ñuy bind plainte yi ñu wut xalima yu bare daa ju bare te fas yéene bind di yóbbu daanaka ñëpp léegi nag dama xamut ndax seen plainte ñoom ndax loolu yi ma gis moo ca nekk wala dañoo dem jëli yeneen yi yëpp ñëw dugal ci yàlla moo xam loolu nee naa du ma ci sori xaw ma nu mu demee waaye daal ñu ngi koy ñaanal yàlla génne ko kooku lu mu ko daj ci coono fay ko te yàlla te ñu war cee jànge lu bare ci biir liggéey bi ak liggéeyin bi loolu waxam jotagut waaye des na ci waxtaan insha allah ci kanam ñu xamaale ci itam ne daal mag ñi tooguñu la koy nekk waaye li ñu mën ña nga ca wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain